yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf caafa ngi bëgg a xam ci ndimbali gouvernement bi ne woon da koy séddale askan wi ngir ñu dimbandikoo ko ci jamonoy coronavirus bi l'observateur nañu ci xëta mu njëkk ndimbal loolee coronavirus ci la mujj ba jur sax ab cas communautaire ubbil yéen kaay bi journal bi nee na ñu bari na ay région yu nekk fii ci réew mi askan wa ñu tànnoon war leen a jox ci aide alimentaire bi ñu bari ca ñoom ñoo ngi xaal ba léegi loo xam ne gisuñu ko ak i gët ñoo ngi di ko séntu ca diwaanu Njaaréem lu toll ci 85 629 ménages ñoo ngi xaar lu ñu gisagul ak i gët ca diwaanu Kees lu mat 109 809 famille ñoom la ñu ginnaawal bàyyi leen nga dem ci diwaanu Ziguinchor l'observateur nañu la fa moo di am na ñoo xam ne laata ñuy jot seen wàll ci ndimbal li dañuy fay ngir ñu livrer leen ko mu di lool maire bu Ziguinchor di Abdoulaye Baldé da caa maire bu futu askanu Louga ak Kolda it l'observateur nee nañu kenn gënu leen a maire ci mbir yeeg ni mu demee nga dem ca Kaffrine lu yéeme moo fa mu di ay salariés di ñoo xam ne dañuy liggéey di fayee ko weer ñooy xëccoo dund ga foofee ak ñenn ci askan wi seen loxo jotul seen ginnaaw loolu suur soit xëy na ak li mu tuddee chiffre de la peur mu di natt bu yóbbu aw fit jëm ci coronavirus beeg tolluwaay gi yéenekaay bi nañu lu aju ci li nga xamante ne ji moo di ñiy faatu ci coronavirus ba lim ba ma ngay yokk léegi mi ngi ci juróom fukk yu manqué benn ndax am na yeneen ñaar yu faatu keroog lu aju ci week-end bii ñu génn mu di gaaw ak dibéer am nañu ci réew mi téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñetti cas ca ñooñee fukki cas communautaire ak ñeent ña nga ca am na fukki doomi aadama ak juróom ci ñoom yoo xamante ne ji sonn nañu ba ña nga sowitaas sour soit nañu docteur Abdoulaye Bousso njiital centre des opérations d'urgence sanitaire mi ngi wax ne lu aju ci cas communautaire yeeg cas grave yeeg doomi aadama yi faatu ndax coronavirus bi mën naa gën a bari ci réew mi bu ñu teggee suñu tànk ci xeex bekk ni ñu ko doon xeexee moom docteur Abdoulaye Bousso ba tey ci xët mu njëkk Vox Populi mu fay ne lii di feebar bi wàllante bi mi ngi fi feebar baa ngi fi tey it tey la wàllu gën a ay lu aju ci ni muy lawe mu ne ba léegi jugu fi lu aju ci li nga xamante ne ji moo di coronavirus bi ak ni ñu ko war a xeexee loolu lépp xam la ne daal muy cas grave yi di limub ñiy faatu ci corona bi ak it ni nga xam ne noonu lay wàllante buñ ci jëlul matuwaay mën naa gën a yokk ñu yokk suñuy jéego ba ci xët mu njëkk Les Échos ñaari docteur ñoo fa nekk di docteur Abdoulaye Boussa ak professeur Moussa Seydi journal bi bind ne kàngam yi di spécialiste yi ñoo ngi yëglu ci musiba mi yot Sénégal ci coronavirus bi lu ëpp ñeenti junni ka coronavirus feeñ nañu gum ci réew mi bi fi corona bi duggee ak léegi ca ñooñee téeméer ak fanweer ak juróom-benn ay agent de santé lañu ci le quotidien professeur Seydi di fa xam ne bari na ay cas grave yoo xamante ne ji seeni borom nangu ñoo dem l'hôpital ba ci ñooñee sax am na ci ay agent de santé ci l'observateur mu fay leeral moom professeur Seydi li ñu naan pic mu di daj dëpp gi ci feebar bi ana nan la Sénégal def ba yegg ci ak it kañ la ca yegg dogal bi organisation mondiale de la santé jëloon jëm ci ne nañu génnee ni waa kineen gi ci pajum corona gi professeur Seydi ne ginnaaw lu aju ci dogal la boo xamante ne ji doon loon lu sax tax na moom gisu ci ay gàllankoor ci xët mu njëkk la Sénégal mu fay wax ne bu ñu yokkul matuwaay taxaw temm ci xeex bi bañ a yolomal yëf yi mbir yi kon mën naa dem ba ëppi loxo Soleil national bind ne cas asymptomatique yi mu di ñi nga xam ne dañuy amee feebar bi te du feeñ ci ñoom baa boog dana yeex a feeñ loolee mooy coow li ndax téeméeri nit yu corona yoo jël ci réew mi juróom-benn fukk ya jàngoro jengeeg ñoom te feeñul ci ñoom Libération gis ne ay jéego yu rëy gaa ñi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram def nañu ko ci xeex coronavirus bi li koy firndeel mooy bari nay diiwaan fii ci Sénégal corona baa ngi fa woon te ma ngay tàmbalee tàggoo benn ci takk bi moo di ca Médina Gounass lu toll ci juróom-benn fukki doomi aadama ak ñett wér nañu ba génn l'hôpital ca Tamba ak ca Kaolack it ñaari nit ñoom la ñu dese ña nga ci loxoy docteur ñu leen di faj nga dem ca Touba lu toll ci ñaari téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeenti nit yu feebaroon ba ñu tëye leen l'hôpital corona tëye woon leen génn nañu l'hôpital ministère éducation nationale jéego yi mu teg ak li mu def ngir njàng mi gën a ñoŋ Khady Diop Mbodj di secrétaire général bu ministère ba xëy na di ko leeral ci xët mu njëkk Source A benn moo di ministère éducation nationale du moom rek moo doon liggéey ngir ñu ubbiwaat l'école yi jëlul yëf yi ngar daajoo ko àndoon na ko ak lu toll ci fukki ministère ak juróom xam la na it ne laata président Macky Sall di jël dogalub tëj l'école yi booba fekk na waa ministère éducation nationale tàmbali woon a xooli pexe ngir seet nu ñuy xeexe corona bi ci biir école yi bi ñu tëjee école yi faste wuñu seeni loxo ñoo ngi doon gunge élèves yi di taxaw wàllu njàng mi ci la ñu indee apprendre à la maison taxawal it benn comité de veille et d'alerte boo xamante ne ji lépp rek liñ ci jublu mooy njàng mi gën a tege ci yoon bañ a sooxe ci jamonoy corona bi ci jamono joojee njiital SOS consommateur di maître Massokhna Kane mi ngi ñaawlu li am ca Senelec ci digganteem ak Akilee nee na bu weesoo contrat Senelec Akilee bi ñuy jébaane te mu jëm ci compteur intelligent yi këru courant gi di Senelec moom la ñu yeew ba mu ne ngodd ngalab ko gàddu buum gi jox ko ki nga xam ne moo di Akilee mu tëye ñu tëye La Tribune gis fa xibaar yu yéeme te doy waar jëm ci l'armée réew mi yéenekaay bi dañoo dimanche ji tàngoon na jër taroon na mitti na ci l'armée bi ndax am na benn soldat bopp faat nañu ko ci Liberté 6 am na it beneen soldat bu faatu ci Ziguinchor ndax dafa joggi ci ndell